lay door ngeen koy am lundi mardi à partir de 16h ci rajo Baol Média FM ngeen ànd ci Elhadji Fallou Fall ci présentation bi waaye itam ngeen feggoo ci Elhadji Modou Diop Thiat ci plateau bi di nuyu mboolem koo xamante ni rek actuellement mu ngi costé ci 88.5 naka noonu itam la ñu daal di nuyoo ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International YouTube Baol Média l'officiel nii nañ leen bu baax a baax ziar leen ñaanal leen jàmm waaye itam sàkku ko ci yéen voilà c'est bon boobu moo baax. bu ko defee maanaam nga maa bàyyi rek ma am ku may nuru su ma ko solee xam kan laay nuru. dégg nga. su ma ko solee xam nga ku may nuru. dégg nga xaar mu ñëw yow dégg nga ma la. du fii de ci yow moomu la. ci man la waaw ci man la. su ma ko solee dafa am ku may nuru. ñëw naa. ayca waxal ma xool. su ma ko solee dafa am ku may nuru. day daw de. day daw non kon ci yow la. lépp yow daa mel ni ndoxum taw mi bàyyeegu leen ba léegi te maa jël. leer na mu ne léemu woo man sama ko dama wax rek mu dem da ngay léemu. waaw man de daanaka yenn saa yi nag yëfi ceddo laay def damay ñëw rek toog ñëw naa. yenn saa yi yëfi ceddo laay def fee. waaw waxal maa ngi ci de. yenn saa yi yëfi ceddo laay def damay ñëw rek toog. dina ñëw de. waaw baax na waaw léegi ma nuyoo wala ma bàyyi la. non bul dagg sama nuyoo bi. ayca nuyoo ba pare. voilà lii ñi nga xamante ni rek actuellement ñëpp ñu ngi ñuy topp naa la bàyyi nga nuyoo bala maa dem ci sponsor yi parce que émission bi am na ñoo xamante ni dañu ko jëlal seen bopp teel ko seen bopp te ba mu laal suuf loolu sëñ bi naan liggéey ba mu laal suuf. loolu gars yi naan am na nu ñu ko waxee ci det kase yi de. det kase yi bu mu laal suuf. waaw gars yi de det kase ñi naan document kase. man de xawma lañ ci kase daal waaye lañ kase bari na lool. daa ñu ci ñëw. waaye ñëwal ñu kii après ma doog a nuyoo man xam nga nuyoo mbër laay nuyoo nag. waaw kon dañuy dem ci kii ñëwaat ñu dem ci sponsor yi. ayca bisimilah ànd ak benn daal di dikkaat suñ paree di gàttal voilà. Serigne Abdoul Ahad Mbacké gérant ba di Abdoul Ahad Lo ñëw nañ fii di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle mbokki Touba ak li ko wër yéen ñi nga xamante ni da ngeen am ay jafe-jafe maanaam ay feebar ci seen yaram wala sax ngeen yitewoo ay cuuraay lu ci mel ni libaan waaye itam ay cuuraay ubbeeku façon cuuraay bu ngeen bëgg rek am na fii ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké yemuñu foofu dañuy yëngu ci wàllu garabu ndoxum siti hémorroïde càppir buy métti néew kàttan waaye itam day yëngu ci wàllum càngat daf lay jox ay càngat yu am solo lool yow mi nga xamante ni itam da nga am xale buy sawlal demal ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké dañu ci yëngu yemuñu foofu dañuy yëngu ci wàllu fas maanaam fasu ndigg ak ay fasu taab yu mucc ayib waaye itam di jaay daakaandeer di jaay ay garabu estomac yu mucc ayib ak mbooleem garab boo xamante ne da nga koy yittewoo maanaam ci sa yaram yow mi nga xamante da nga feebar demal gaaw ci agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké ñu saafaral la koy gérant ba di Abdoul Ahad Lo di ndaw lu yaxu lool waaye itam yaatu di la jaay garab ci sutura ci lu kenn dul xam waaye itam di la ko jaay ci anam bi nga ko bëggee yow mi nga xam da nga yittewoo yi la garab déglul gaaw ma wax la fi mu am na guy mbindu am na itam marsokas sare ci kër Baay laa di nekk waaye itam am na ci rajo Baol Média FM nekk Mbacké tableau caabi am na itam tindooti da ngay daal di jël yi leen numéro téléphone ngir nga mën a jëflanteeg agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké wooteel ci 77 535 63 45 77 635 63 45 wala nga jël 76 535 63 45 76 535 63 45 agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle yow mi nga xamante yaa ngi may déglu yamuñu foofu dañuy amal ay communiqué maanaam ay avis de décès waaye itam di jaay ay puces yow mi nga xamante da nga perdre sa puce maanaam dafa wadd mu réer nga bëgg ko récupérer itam boo fa demee dañuy jaay ay puces Free Mobile waaye itam Expresso Orange Pro Mobile ak mboolem crédit boo xamante ne gi teewoo nga ko dañ koy daal di jaay agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké nekk fii ci Touba Mbacké waaye itam yaatal ay bànqaasam ba ku nekk mën cee jot mu daal di installé ay saisam fu nekk ci biir Touba am na Touba Guy Mbind am itam marché Ocass en face kër Serigne Bara yemul foofu am na fële ca Tindodi yéen ñi nga xam ne yittewoo ngeen ko daw leen gaaw dem ci yile boutique ñu daal leen koy mën a jaay ci nu mucc ayib wala ngeen woote ci 77 535 63 45 77 535 63 45 wala 76 535 63 45 76 535 63 45 ak agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké gérant ba di Abdoul Ahad Lo waaye itam yemuñu fa dañuy amal ay communiqué yoo xamante ni dañ koy jàllale ci rajo yi ngir ngeen mën ci ànd ak agent waa kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké. voilà moom Abdoul Ahad Lo moom bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo sponsorisé seen émission càmbar xibaar nga xamante ni moom daf na liggéey bu mu laal suuf voilà. jërëjëf sëñ Fallou comme ni nga ko waxee.
xam naa soo ma wàññilee sono bi maanaam retour baaxul yi fii dina gën a baax. jërëjëf sëñ Fallou comme ni nga ko waxee Abdou Lahad Lo li ma ci gën a neex mooy njaayu cosaan maanaam garabu cosaan yi muy defar. xam nga bu njëkk suñu maam yi bokk na ci liñ daan utiliser li ci gën a bari ay reen lay doon akum xas. nga xam ne doo mëq sunguf doo def leneen daa nga dégg nit feebar ñu ne nañ ko xoojal reen bi wala nañ ko xoojal xas mi ndax reen boobu noonu am na lu cay yàbbee loolu mooy faj ki nga xam ne moo nekk ci ay jafe-jafe. maanaam mooy faj ki nga xam ne moo nekk ci ay gàllankoor moo tax ma jàpp ne tubaab yi sax dem nañ ba dañoo koppi ci nit ku feebar ñu ne nañ ko xoojal doom maanaam ñu jël doom buy bax doom buy fuur ñu xooj ko su ko defee la cay yàbbee loola mooy jariñ waaye du gërëmbaay bi. moom nee na léegi am na en gros comme ñuy jaayaat. comme ñuy jaayaat. waaw looloo tax itam cabinet national minalay ànd ak moom. su ko defee ngir ñi nga xam ne bëgg nañ garabi cosaan ngir ñi nga xam ne bëgg nañ itam lu mel ne reeñi senjeng nga xam ne ñun temps booy daa nañ ko naan ñu mel ne tey am na ay doomi senjeng nga xam ne xale bu xiiboon ku mel ne tey say Cheikh Diop mais wala ku mel ne Xaadim nga xam ne da nga leen koy jox. te xam nga yooyu dafa am solo. am na itam ñetti garab yi yaakaar naa ñett la ko ma ñeent. mooy am ween ak am looroog yooyu ak yeneen yoo xam ne am na ko Abdoulaye sax dafa am leneen lu ci gën a garaaw mooy ñi nga xam ne dañuy soxla yëfu cosaan yi yenn saa yi nga soxla deru yeew deru mbëtt deru nopp ci jawat ba ci deru till sax yu bëri da ngay dem fekk ko fa man damay mujj sax ma de man Abdoulaye moom xam naa moom yal na ko yàlla sàmm mais bàyyiwul dara. deru jaan nag moom deru jaan moom laa ragal moom. am na ko doy na waa de ñu ko bëgg li ëpp solo nag mooy ñu koy contacter bala ñu fay dem. waaw parce que souvent day déplacé wu ci yeneen bërëb yi. ndax des fois day nekk mbiru kër Baye Laat bi foofu am na fa benn poste fa nekk léegi. waaye dañ ko woo 77 535 63 45 77 535 63 45 wala 76 535 63 45 76. 535 63 45 maanaam boo benn numéro bi ngay enregistré rek gindi 77 bi. waaw def 76 wala nga def 76 gindi 77 bi. noonu rek ngay def bu ko defee da nga mën a jëflanteeg Abdou Lahad Lo waaw moom nekk médecin traditionnel. ci loolu lay nekk mooy gérant bu Serigne Abdou Lahad Lo adresse foofa ca marché Ocass. mais nag Fallou. booy joxe numéro yi dee sóoraale suñu maam ñoom nga xam ne. waaw kay su ko defee nga bennal ko bul ko def joxe Baye Cheikh Gari Dial temps bi bariwul. voilà kon mu ngi noonu 77 la 535 63 45 77 535 63 45 bu ko defee dañuy daal di leen di bàyyi daañu ñëwaat ci fin bi daañu leen ko bilaat. dañuy demaat ci beneen sponsor parce que. am na ñeneen ñu ñu àndal. di waaw noonu la liggéey bi gars yi bu mu laal suuf. ayca ñu dem ànd ak beneen sëriñ moom itam di jàmbaar lool ci waar wi ñu dem ci daal di dellusiwaat. mbokki Sénégal rawatina mbokki Touba yéen ñi nga xamante ni da ngeen a amoon ay jafe-jafe seen jafe-jafe daal dinay tàggoo ak yéen ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Kabou Sylla mu ngi fii ci Touba Mbacké fas yéene jëflanteeg askanu Sénégal ak li ko wër rawatina waa Touba ak waa Mbacké yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg ku leen seetal seen yaram waaye itam saafaraal leen ko ba mucc ayib yéen ñi nga xamante ni itam cat daf leen a sonal wala liggéey jàpp la nga bëgg ku la ko tojal nga réeroo ak njaboot yi maanaam kooku de mi ngi yàq suñu liggéey jàmm di xuloo suba ak ngoon guddi ak bëccëg Serigne Kabou Sylla daf ciy def ay ñaan yu mucc ay da nga bëgg a tukki maanaam bëgg ay kayit di ko lijjanti mu tëla wala nga bëgg place mu tëla baa nga nekk sa bërëbu liggéeyukaay bëgg ku la ci defal ay ñaan wala nga yor oto bëgg ku la ci defal ay ñaan da nga bëgg kaaraange wala nga bëgg bayre yow mi nga xamante ni da nga bëgg ay ñaan ay muslaay Serigne Kabou Sylla moo ma ci doy waaye itam yow mi nga xamante ni rab daf la sonal wala bopp buy metti ba ci biir buy metti nga bëgg borom kër baa nga bëgg soxna mu daal di lay të wala itam nga bëgg doom mu tëla maanaam nga tëw a am doom ngay jigéen nekk sa biir néegu say tëw a am doom Serigne Kabou Sylla da ci def ay ñaan yu mucc ay waaye itam yow mi nga xamante ni da ngay am doom ragal ñu daal di lay defal opération jëflanteel ak Serigne Kabou Sylla Serigne Kabou Sylla ñaan mooma ci doy di borom xam-xam waaye itam sukkandiku ci mbindam sunu borom subhanahu wa taala di alquranul karim fas yéene cee ñaanal jaam ñi ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu am waaye itam feebar yi nga xamante ni moom la askan wi am Serigne Kabou Sylla da ci def ay ñaan yu mucc ay yow may déglu te bëgg a jëflante ak Serigne Kabou Sylla jëlal yi la numéro téléphone 78 732 30 94 78 732
732 30 94 wala nga woo ko 78 997 77 36 78 997 77 36 Serigne Kabou Sylla mu ngi fii ci Touba Ilipor fas yéene jëflante ak waa Sénégal rawatina waa bitim réew waaye itam yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi yeewoo diggante Touba ak Mbacké waaye itam yow mi nga xamante ni da nga am lante ak yoon maanaam dañ la bëgg a jaay doole dugal la ci kaso bi jëflanteel ak Serigne Kabou Sylla waaye itam yow bëgg ay muslaay ay bayre yoo xamante ni fii rek la am ci Serigne Kabou Sylla di ndaw waaye itam di borom xam-xam ngir fas yéene dimbali jaam ñi ci xam-xam bi ko sunu borom subhanahu wa taala jox lépp nag mu daal di koy sukkandi ci mbindum sunu borom subhanahu wa taala di alquranul karim mbokk yéen ñi nga xam da ngeen am ay jafe-jafe seen biir kër wala seen njaboot wala seen bërëbu liggéeyukaay wala ngeen bëgg liggéey mu tëleen baa ngeen bëgg a tukki mu tëleen wala ngeen di wut ay këy baa ngeen yor oto bëgg ci ay kaaraange wala ngeen yor place yëf yi bañ a ndox demal ci Serigne Kabou Sylla mu jëflanteeg yow ci ay bayre yu mu ci ay Serigne Kabou Sylla mu ngi fii ci Touba Ilipor fas yéene jëflanteeg askanu Sénégal ak li ko wër woo leen ko ci yile numéro téléphone 78 732 30 94 wala 78 997 77 36 Serigne Kabou Sylla mu ngi fii ci Touba Ilipor ngir fas yéene jëflanteeg askanu Sénégal ak li ko wër ci bépp xeetu jafe-jafe yi ngeen am ci seen yaram wala seen biiru kër ba seen dëkkuwaay wala seen bërëbu liggéeyukaay ak Serigne Kabou Sylla rek jafe-jafe day daal di dëddu askanu Sénégal ak li ko wër. Voilà kooku mooy Serigne Kabou Sylla moom itam di ñaankat xam nga mook sëñ Abdoulaye bokkuñu ay mbir. ñoo bokkuñu ñoom ñaar xaw na am. moom Serigne Abdoulaye bokkuñu ay mbir parce que moom day seet day ñaan sëñ Abdoulaye nag médecin traditionnel moom dafa yor ab cabinet di ci jaay. di jaay ay garabu cosaan waaw. ñëwal waaw ma ne ñoom bokkuñu. tay moom ci yow la moom. déedéet du ci man de. ndox mee ñu bàyyagul rek xaaral moom xaama jël bi ci ruq bi. voilà mu ngi noonu moom Serigne Kabou Sylla dañ leen daal di jox ay numéro téléphone am képp koo xamante ne bëgg nga ku la seetal wala ku la defaral sa place yeesalal ak ba mu baax. boo jëflantee ak Serigne da ngaa soppi. boo jëflantee ak Serigne Kabou Sylla te mu ko def ci digg bi rek te mu ko delloo ci digg bi rek. ah delloo ko foofu. aydu voilà bu ngeen jëflantee ak Serigne Kabou Sylla rek ci numéro téléphone yi ma leen di jox yéen ñi nga xam ne yéen bëgg ku leen seetal wala ku leen tàggaleeg jafe-jafe yi ngeen am muy rab ak lu mu ci doon rek. wala nga bëgg bayre bu saf sap wala itam sa place am ay jafe-jafe comme ni nga publicité bi noonu mu ko limee. nu ko raw la koy defee liggéey bu am solo la ci liggéey moom Serigne Kabou Sylla. kon bu ko defee rek yéen ñi nga xamante ne yittewoo ngeen ko mu ngi fii ci Touba Ilipor. man ngeen ko woo ci numéro téléphone yi di 78 732 30 94 78 732 30 94 wala ngeen jël numéro téléphone bii di voilà c'est bon. wala ngeen jël numéro téléphone bii di 78 997 77 38 78 997 77 38 boobu itam bu ngeen ko jëlee di ngeen mën a jëflante ak moom Serigne Kabou Sylla mu ngi fii ci Touba Ilipor. Aco lay wax ci. waaw Serigne Kabou comme ni ma déggee publicité bi noonu. xam nga loolu dafa am solo dafa bokk itam ci doxinu jullit. mooy lépp lu muy dugg lu ne mu xam ko. ndax listixaar yàgg na fi. effectivement dañ ne kër sax bala nga koy sanc na nga xam lan nga fay fekk. ak lan moo cay nekk. soxna itam bala nga koy takk ndaamar maanaam lislaam dafa indi leen la ba pare suñu aada am lu mu indi ndax suñu aada am na lu mu indi seet dara doog cay dugg ndax sëñ Bay Jaxate dane bul di gaaw a dugg ci mbir bul di gaaw a génn ci mbir ndax li gaaw a dugg di bon gaaw a génn ko raw kon mbir mu mën doon na nga ko càmbar xool ko ba pare nag loolu yëpp nag boo ko defee nag ba pare nag nga ñaan suñu borom nag mu sàmm la ci ndax nit amut lenn loo xam ne ni suñu borom dina ko yëkkati ci loxoom di ko teg ci loxo nit mooy nit maanaam suñu borom day yónni nit ci nit mu yëkkati loola teg ko ci loxoom nit su ko defee nga gërëm nit ki nga xam ne nii ci moom la ko jaare waaye gërëm itam suñu borom mi nga xam ne nii moom moo ko jaarale suñu borom mi nga xam moo ko teg ci loxo nit ki. loolu am na solo nañuy listixaar yu bari doog ci dugg nit a ngi nii yor place bu fees del jekki-jekki jënd oto wala mu sanc kër wala mu takk jabar lam yoroon yëpp ne may te fekk daf ko xool nit dafa war a xool la muy dugg ak la muy def ak bu ko defee loolu dina ko musal ci lu bëree bëri gërë ginnaaw muccug suñu borom ndax nag lu ci bari nag suñu borom la waaye nag comme suñu borom teg na ay sabab ba ne ñaan ngànnaayu jullit la ñuy ñaan tey ñaanlu. kon mu ngi noonu ñu fàttali numéro yi bala ñuy dugg ci waxtaan bi numéro yi Serigne Kabou Sylla di 78 732 30 94 78 732
30 94 wala 78 997 77 36 77 wala 78 997 77 36 78 997 67 36 bu ngeen ko woowee wala ngeen envoyé ko message WhatsApp di ngeen mën a jëflante ak moom Serigne Kabou Sylla mu ngi Touba Héliport di fajkat macha allah di ci def ay résultats yu am solo nag yu am solo di ndaw lu am xam-xam macha allah kon mu ngi noonu jëflante leen ak moom Serigne Kabou Sylla ku numéro yi raw nga xaar ci njeexitalu émission bi daal di leen ko baamtuwaatal bu ko defee rek dañuy daal di dem ci li nga xam. mais man nuyoo gu ma de. boo xam nga nuyoo. maa ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. ñu ñuy seetaan am na ñu ñuy topp ci YouTube beeg Facebook bi xam nga Baol Média FM rajo digital la. waaye nag suñu ñëwee dañ koy njëkkee ci mboolem kilifa yi nga xam ne rek ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di leen ñaanal suñu borom defal leen wér waaye di ko ñaanal itam mboolem njaboot gi ndax bu kilifa yi wéree te njaboot gi wéruñu itam dund bi du neex. waaye nag bu njaboot gi wéree itam te kilifa yi wéruñu dund gi du neex ndax kenn ku ne da ngay xalaat sa morom kon yàlla na ñëpp def jàmm ak wér ñi nga xam ne dañ fay jóge itam ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci bërëb yu tàng yàlla na leen fa suñu borom jëlee ñi nga xam dañ fay jóge itam yàlla na leen suñu borom xaare aljana. jërëjëf nuyoo bi am na solo. gàtt na de xanaa. manoon manoon ngaa bàyyi ma sol lii nag dafa am ku may nuru amul ku may nuru. ban waaye moo dàq xuloo ci nguur gi. ku dàq classe. Bodian. dafa mel ne moom laay nuru xam nga ni ma tuutee nii ak moom ni mu tuutee ak suñ nopp yi quoi. xam naa Bodian. non moom nag bu ko doon def nii lay dàq. dañ ko war na fal rek muy contrôler. non kooku buñ ko joxoon intérieur kenn du jàll. Bodian mooy contrôler réseau yeeg lépp. mais nag gis nga Fallou. dafa am nit ñoo xam ne dañoo dëggu ba amuñu caaxaan. te politique dëgg-dëgg ñi ko man dëgg-dëgg mooy ñi dàq caaxaan. mooy ñi nga xam ne luñ la wax duñ ko def duñ fonk seen kàddu suñ la diggee war la buñ la waxee looy yaakaar ñu tas sa yaakaar lu ñuy wax di ay naxe mooy li wolof naan kàcc xam nga kàcc boo ko waxee dañuy yaakaar aw saaga la mais kàcc mooy dëgg gu ñu rax da nga dégg ñu naan jaay ma soowum kàcc ak mbaani ak yooyu kàcc mooy lépp loo xam ne ni rax nañ ko waaw Sénégal nag daanaka képp koo xam ne nii da ngay def politique bu jub te doo kàcci doo bari mbooloo beneen bi itam danañ la jàppe ne ku bari wax nga wala ñu jàppe ne ku naqari deret nga wala ñu jàpp ne diw mi nangam ak naam te fekk la ko waral mooy la nga gëm ca politique ba rek waaw. mu ngi noonu am na solo ci leeral yooyu xam naa comme niñ ko waxee tout à l'heure la ñu dese ci minute bariwul ndax waxtu yi moom guddul. waaw mais noonu la baaxee luñ ci am rek luñ ci am jël. dañuy daal di door a yëf yi ak coowul effet bi ak det cassé. document cassé genre. ku nekk dégg na fan yi FMI position bi nga xamante ni taxawe na ca ay fan wala ay weer ci ginnaaw Ousmane Sonko daana dëggal Sénégalais yi que ne am na bor boo xamante nañ ko nëbb ñenn ci askan bi weddi woon nañ ko waaye dafa mel ni FMI dafa di confirmer loolu moom li mu gëmal nit ñi mooy Ousmane Sonko li mu doon wax lépp dëgg la. det caché am na. waaw loolu xam naa gars yi dañ doon tànte rek waa opposition bi maanaam waa Kër Macky man dama jàpp ne dañ doon tànte tir xool lan mooy xew après ndax comme ñoom wax nañ leen ne am na det kase beneen bi topp am na yeneen yoo xam ne nii waxoon nañ leen ko te tontuwuñ ci te jamono ji ku ne gis na ne loolu waa ji doon wax naan tibb tànk président Macky Sall bëgg na fu actualité amee moom mu feeñ ca léegi nag comme loolu am na foog nag ñoom ñu jéem a yëngal man damaa jàpp sax ne ñëw gi ñëwoon fii te ay avocat am ñëwoon fii te ñi ku mel ne maître Amadou Sall nga xam ne ñun 2011 bu ñu ko daan seetaan télé ba 2012 vraiment lim daan yàq président Macky Sall man jàpp ma woon sax ne dina nekk avocat beneen bi topp mooy avocat boobu nga xam ne moom moo jógee France man waaw kooku man damaa yaakaar ni toujours moom xanaa ñi ñu tuumaal sàcc rek lay kii loolu dama ko seetlu même après topp naa ko topp mais moom dafa mel ni toujours ci ñi comme maître El Hadji Diouf bu Sénégal rek maanaam nit ku nekk ci kaw ngaa bi rek. maam ku jubul rek lay def. voilà moom non mën naa am sax xëy na mais ñin tuuma xam nga boo nee tuuma sax doo ko mën a kii mais loolu moo ma jaaxal ci moom ñin tuumaal nañ Karim Wade noonu ñu tuumaal kii nu mu tuddati borom ñu bëri ñoo xam ne yaakaar naa ma nekkoon avocat Mame Mbaye Niang ak ñeneen ñoo xam ne nii tuuma yooyu dafa kii mais foofu li nga xam ne nii tey FMI wax nañ ko confirmé li Ousmane Sonko waxoon loolu bi mu amee man jàpp naa ne coow mënoon naa bañ am
li ci des kay mooy lan moo tax ñu yeex parce que foofu itam am na yuñ ci wax ndax am na ñu ne dafa am condition yuñ doon bëgg a joxe seen i ndimbal xam nga ñoom itam amut lu ñuy def loo xam ne voilà non ñoom buñ lay def tey bu fekkee ne tey courant bi dafa seer yow bu leen neexee buñ lay jox dañ naan nangam ak nangam du ci bokk mais dafa doon laytaay boo xam ne tey mi ngi mel ne tey nga bokk ci yow tey nga bokk ci kuréel maanaam tey ci misaal tey ci bu dee ci suñu zone bi nga xam ne daayira dafa ne fi daayira ne fi ñu ne nañ bokk ci fédération donte fédération ba mën naa bañ a am njariñ mais day tax maanaam da lay dëgëral waaw da lay may doole mais bu dul loolu moom FMI daanaka comme nii Sénégal jógtee woon loolu buñ ci continué woon jàpp naa ne daanaka mu ëppoon njariñ sax nag lam lay jox loo xam ne la nga koy fayaat daanaka day métti mais teewul ñoom man gëm naa ne sax ñoo ngi wax affaire u dette mais jàpp naa ne li leen tiital mooy li gars yi demandé woon ci moodu maanaam ci nekk bitim réew man nan diaspora bond xam naa waroon nañoo woote leneen bond wàññi courant bond wàññi ceeb bond man jàpp naa ne biñ gisee ñu gis ne lañ laajoon am nañ daanaka lu faw xa seen jot man jàpp naa loolu tax mu ne ñii kat bëri ko bu tong ci mbattal soo poussé mu dem boo poussé mu dem kon nañu pousse. lan mooy expliquer tey ñu ne dette cachée am na lu toll ci 7 milliards. tey bu fekkee 7 milliards de dollars waaw bu fekkee loolu dëgg la 7 milliards de dollars bu fekkee loolu dëgg la tey. lan nga jàpp ne moo nekkoon intention bi waral Macky Sall def lu mel noonu. waaw xam nga Macky Sall jóge na ci réew mi waaye bàyyiwu ko am na lu mu bëgg wala am na lu mu bëggal ak njabootam te it nag dafa neexul nga jiite kër ba dem ñuy wax ci sa ginnaaw ndax la ñuy wax ci sa ginnaaw du rafetal sa der mais su fekkoon ne moom la ñuy wax ci ginnaaw itam amul man su ma doon mooma du ma guddal jël ndax comme ña ko tuumaaloon ñenn ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe gëmuñoo lool ne woon nañ indi ay firnde dem mu yàgg ñu indi firnde yi wane ne ñii li ñuy wax dëgg la su ma doon mooma du ma ci indi ay avocat yooyu beneen bi ñoom man jàpp naa ne dañ doon tante nguur gi dañ leen doon testé ndax comme moom ay jamono naroon na fee ñëw yaakaar naa jamono jooju kan moo nekkoon ministre de l'intérieur jamono yi Macky Sall boobu daanaka non doon Antoine Diome moom moo bokkoon na ci ñi doon atte Karim Wade bokkoon na ci ak Henri Grégoire Diop ak ñeneen mooy jamono kii bi boobu kii moo ngi fa woon Aliou Ndao est-ce que du keneen ka du tudd sax xaw ma Ndiaye xaw ma kee kan Mbaye Ndiaye déedéet mooy suñu ministre boobu dañ wax dëgg kii Ndiaye kii damay fàttali mais dama jàpp ne ñoom dafa am lu ñu doon seetlu te xam comme gis nañ ne gars yi seen doxin xaw na wayef tuuti ñoom ci ñoom moo tax ñu ne xaaral ñu dugal ba xam dugal ko mais ñoom boo déggee avocat yi li ñu doon wax amul benn yoon boo xam ne wax nañ ko ba tudd article wala leen tey kooku jóge France xam nga foofu itam man xaw ma complexe ba parce que boo ko waxee dana yàgg lool ndax réew mi yàgg na ñëw avocat Sénégal avocat nangam ak nangam man lan moo tax ñu dugal ko ci sax man moo ma jaaxal ndax bu fekkee déglu nga ko da nga xam ne carrément moom maîtriser wut li muy wax wala bu ko maîtriser itam li nga xam ne ni réew mi suñu culture dëggantaan ci politique moom dese na koo xam boo dégloo tey ñeneen ñi doon wax ñoom ñoo ko gën a nand suñu système politique. mu indi ñetti rapport yoo xamante ni dañ koy sàkk ñoom. ñu bind lettre aussi ministre bi rapport cour des comptes ñu bind cour des comptes bind ministre des finances aussi ngir jot ci ay rapport ba ci mel ni IGF ak rapport cour des comptes ak rapport Massar bi. mais ñoom ñoo fi nekkoon te ñoom ba tey mënuñu ci teg bët ñoom itam tey Olivier Sur li nga xam ne mooy dossiers yi mooy wax ji waaye du ay dette kese parce que dette kese amul ay dossiers yu ñu nëbb moo fi am. waaw léegi kay luñ nëbb kay kase mooy luñ nëbb. maanaam dossier yoo xamante rapport yu nëbb nanguwuñu koo fësal dafa la ca nekk. waaw mais luñ nëbb kay mooy lu ñu denc loo xam lu kase loo xam dañ koo nëbb kenn gisu ko. léegi nag lañ ci nëbb est-ce que du ñoom loolu lañ wax. léegi nag ñoom lañ ci nëbb lañ bëgg a gis. Voilà foofu nag jàpp ma ne nguur gi dinañ jàppal dinañ wayefal seen bopp ba lu ku leen bëgg ne amoo doole rek ñu dóor la xam nga yenn saa yi nga am pongal yow amoo doole defal nangam. ñu dóor la loolu bu yàggee borom caq day moytu borom baat ne man jàpp ma ne ñoom war nañ leen a wan lool wala ñu koy gis man jàpp ma ne loolu war na mën a nekk parce que ñëw fii rek def say conférence de presse pëndal ñëw génneel ma nangam nga koy génne pourquoi ñoom ñoo fi newoon di
ñoom ñoo fi newoon te ñële confirmé na est-ce que du lañ doon maanaam tey yu bëri ndomba tànk yu bëri yoo xam ne nii président Macky Sall mi ngi koy bëgg ci àdduna bi est-ce que du looloo taxoon sax ñuy layal li man damaa jàpp ne waa FMI dañoo xëpp ci cere Macky Sall suuf. mais est-ce que tamit jaaduwul kon ñu génne rapport yi parce que tey bu ñu nee dette cachée am na rapport yi ñooy fësal dette cachée boobu. mais bu leen neexee mais rapport yooyu noonu tey ndax ñooñu Macky Sall amuñu sañ-sañ wala avocat yi Macky Sall amuñu sañ-sañu jot ko xam dëgg li ñu leen di rapproché lan la. suñu demoon tey bañ ne dañuy jàpp président Macky Sall. su boobaa danañ ko génn ndax ñoom ñiy àtte danañu xam li ñuy àtte lu mu doon mais comme teguñu ko ci loolu dañ ne nangam ak nangam am na. waa FMI ñëw dëggal lool am ñeneen ñu wax parce que boo ko déggee am na ñu ne 0 nangam am na ñu ne 100 nangam mu mel ne affaire day gën a yokk rek kon kay loolu déjà jarul guddal ñoom kay li ñu waroon def kay mooy jéem a lijjanti leneen naka lañ mën a def ba loolu mu luubal ñoom ñii sax état bi sax dañu waroon a lijjanti loolu alal jooju ñu nëbb fan lañ ko def loolu moo jaroon ki mais comme moom tudduñu ko taasuñu ko waxuñu ci moom dara lu dul nangam réer na rek mais ku moom xar mi nga bàyyi buum gi loolu kay déjà leneen lay nuru. voilà mu ngi noonu xam naa dañuy ubbil auditeurs yi ligne bi aussi buñ bëggee participer mën nañoo jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun mën ngeen a dugg yéen tamit participer ci débat bi comme ni ngeen ko jàppee. dañuy daal di demaat ci beneen poñ ndax comme li ma wax tout à l'heure rek waxtu bi bariwul waaye du ñàkk ñu sepp ci yenn ci ay poñ rek yoo xamante ni faaw ñu wax ci ñu ñëw ci Pape Malick Ndour mi nga xamante ni vendredi passé dañ ko woowoon biñ ko woowee déggu nañ ko dañ toppee ko lu bëree bëri nag ay trouble à l'ordre public danañ ko toppee lu ci may atteindre à la sûreté de l'État proposition de la nature yooyu yëpp dañ ko doon toppee Pape Malick Ndour à la fin ñu dégg garde à vue te avant garde à vue bi doon nañ sàkku ñu pousse audition bi ndax dafa guddi woon ay avocat am doon ko sàkku ñu pousse ko pour ba weekend bi jàll ñu bañal leen ko mais ñu garde à vue ki nga xamante ni moo di Pape Malick Ndour ñu toog ba ci yàgg ba mën naa ne journaliste yeeg média yi ñëpp ñibbi kenn ku nekk delluwaat sa kër ranger say bagage à la fin ñu dégg ñu ne bàyyi nañ ko mu ñibbi. ñaar daal laa lay xamal foofu xam naa ne ku baax ay avocat la wala ku baaxub sëriñ la rek parce que li ñu ko doon toppe li ñu gàlloon ci kawam lépp kuñ ko masaan gàll sa kaw yaakaar naa di nga def ay weer ci kaso bi suñ lay àtte doog lay àtte te it nag soo déggee la mu wax ji dafa rëy dama xamul nag lan moo sabab ñu bàyyi ko ndax wax fu ne yaa ngi ko fay déggee am na ñu ne xaritu président la parce que waa APR yenn saa yi ñu bind ñu ne diw moom bàyyi na xaritam am na ñu ne nangam am na ñu wax ji bari na mais li wér te wóor daal mooy mbaa keneen bu waxaatee lu mel noonu du am problème parce que yoonal nañ déjà loolu am na ñoo xam ne ni jàpp nañ leen ci lu gën a ndaw loolu ndax ay jamono nit danaan yor xaalis ci comptam rek wala mu yor photo Ousmane Sonko wala keneen ñu jàpp ko ndax nee nañ day taal wala day def nangam kii nag taxaw publiquement nga xam ne tey réew mi ku ne xam na ne jamono ji sécurité amu ko ndax nee nañ nangam ci ay armes jëndoon nañ ko te kenn xamul fu mu dugg kon waxam jooju day daal di teel xel boo gisee ca jamono mi wax yooyu itam ñoom ñi nga xam ne ñoo bokk ci seen kii boobu seen coalition boobu ñoom am na neneen ñu doon doxee dañoo mel ne jamono yi dañoo takkoon fit gën a ñeme média yi te ba léegi sax te gun seen tànk gën a sañ wax gën a dëgëral seen taxawaay mel na ne kon ñoom am na lu ñu yaakaar man gis naa ci sax ku bàyyi woon politique ci jamono jooju moom ñëwaat na ne day dellusiwaat ci ginnaaw Macky Sall kon ñoom am na lu ñu yaakaar léegi nag ndax ñoom ki leen may fit dafa nekk ci biir wala dafa nekk ci bitti wala dafa jiitu wala dafa jiite wala dafa toppe wala dañ koy topp loolu tam lu jar a bàyyi xel la mais lam waxoon moom rëy na li may bañ rek mooy ñu daganal wax jooju keneen wax ko fi ñu jàpp ko su boobaa dina am lu muy nuru ndax fan yee rek yaa ngi dégg ñu jàpp fii ay waa Pastef moo tax man li ma xalaat mooy jamono ji opposition bi ñoo gën a dëgër fuuf maanaam ñoo gën a nekk ci dëgg sax dafa mel ne ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef
parce que da ngay gis koo xam ne nii day publier lu ndaw wala mu wax juum ci benn affaire tey ku mel ne Saa Wolof ak keneen yaa ngi dégg ñu koy woo ba sax seen ba mu doon waxee doonte jéggalu na am na lu tege seen kaw nga dégg koo xam ne dafa bokk ci opposition bi wax lu rëy du mujj fenn. kon ñoom est-ce que du ñoom jamono ji ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ñoom ñoo gën a nekk ay victimes ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci opposition bi mais wax ji mu wax moom wax dëgg yàlla rëy na ndax su doon am na tey lu raw li fi amoon mën naa am. ndax xëy na ñoom man nañ ne ñoom bu leen ci ñeneen jàppalewut ñoom ay minoritaire lañ ci dëkk ndax tey boo xoolee tey ñi nga xam ne ñoom ñoo fal ñii di 54% yi bu fekkee ne seenu bëgg gañ fale woon mi ngi ci ñoom ba léegi duñu bàyyi loolu di am na ci ñoo xam ne mën nañ cee gar seen bakkan te su fekkee booba nag kenn rek moo taxawoon cim ndaje kenn xamul ku nekk ci ginnaawam kenn xamul luñ ko déy kenn xamul jan doole la am kenn xamul lu mu yaakaar kenn xamul fan la ko yaakaare ba tax mu wax loolu waxam jooju moom vraiment kenn du ko rafetlu amaana nag ca dem nga mu dem wuy ji parce que gars yi buñ wuy jee li ñuy mel ci bitti du ñu mel ci biir mën naa dem wuy ji wane luy tax ñu yërëm ko jéggal ko mën naa am itam mu dem wuy ji wax ne nii ma ko waxee woon jubluma ci nii laa ko jubloo tax ñu jéggal ko waaye ak lu mën a xew daal loolu day yaakaar naa maître Amadou Sall mii bu dul woon lu mel noonu ndax mas na fi wax président Macky Sall ci jamonoy Karim Wade biñ ko jàppee mu ne Karim Wade ngi noonu su ngeen bëggee daj lam jox sax lu ñaaw la su ngeen bëggee te bu lee tollee noonu lekk leen ko ak ñeneen ñoo xam ne nii wax nañ lu gën a ndaw loolu ñu jàpp leen yóbbu leen ci kaso bi te yaakaar naa ne article 80 lañ tegoon seen kaw wala atteinte à la sûreté à la sûreté de l'État waaw kon nag ñu bàyyi xel wax jooju da ciy baax mais daal li ma la wax daal mooy xam naa daal ku am sëriñ la moom mbaa mu am avocat wala mu am ay mbokk ci biir. am ñu nekk ci ginnaawam. am ñu nekk ci ginnaawam rek am ñu ko ji. li gën a tee xel nit ñi buñ ko bàyyee dégg nañ mu ne day retirer plainte yi ngir doon dugal surtout bu ci mel ni Amadou Ba mi nga xam moo ko doon dénoncé waxam jooju. non ñoom dañoo am fit maanaam ñi nekk ci opposition bi. ñëpp fit ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. lan nga jàpp ne moo waral loolu. waa est-ce que du ki nga xam ne moom la ñu dénk suñu réew. moom comme jàmm lay woote. taxul mu ne xaaral ma neexal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko doon xañ ngir ñi nga xam ne nii ñoo ñu ko jox am nañ leen ba noppi est-ce que du looloo ko tax a jóg. kenn bañ a mer. kenn bañ a mer ndax boo xoolee tey fi mu toll nii li ñuy jàpp ci ñi nekk ci Pastef moom fuuf ñi ñuy jàpp ci ñi nga nekk ci opposition ñi nekk APR dafa mel ne wala boobu ñoom ñi nekk APR comme li nga fi daan wax ay jamono xëy na est-ce que du seen raxas moo setagul. ndax tey fi mu toll nii tey boo xoolee nguur gii nii falu nii donte waa Pastef ñoom ñoo leen fal ak ñenn ci ay nit ñoo xam ne nii bëggoon nañ ak coppeeku waaye nag ñi gën a nekk victime ci nguur gi mooy ñi nga xam ne mooy ñoom waa Pastef ñoom ñoo ci gën a nekk victime parce que lu ci ëpp ñoom la ñuy jàpp lu ci ëpp ñoom la ñuy àtte lu ci ëpp ñoom ñooy wax lu ndaw ñu jàpp leen. maa ngi gis sax fan yi ñuy publier làq doom dóor doom di ko tax ba ci ku mel ne kii kooku fi daan def ay chronique te mu nekkoon ci marché Ndam bi. Abdou Nguer mais Abdou Nguer lam daan wax kenn ku ne da ngay xool tey lam doon wax di ko jiiñ ci bàyyi jàmbur maanaam képp koo xam ne rafetlu nga ko rek da ngay dindi bàyyi kooka def ci sa bàyyi da nga xool ndax wax ji rafet na wala rafetut waaw loolu tam lu jar a bàyyi xel la mais tey ak yeneen nit jóge fi ñu ne nangam war nañ ko def tam loolu lu jar a bàyyi xel la mais daal li wér daal mooy jamono ji moom victime yi bari nañ lool. te victime yi mi ngi bari ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur maanaam ñoom dañoo fal ba pare gën a néew doole waaw te loolu moo am nag. voilà dañuy dem ci ñaari poñ ndax xam naa la ñu desi wariwul beneen poñ bi concernant ak sortie bi nga xamante ni kii di Ilimani jëwriñ ji def na ko di Ousmane Sonko sortie bi jur ay coow yu bari ndax bu ñu gisee communiqué bi premier ministre bind une grande importance déclaration la wax. c'est-à-dire kenn ku nekk di xaar ne Ousmane Sonko tey mu wax lu rëy mu génn daal maa ngi leen jox rendez-vous lan lay expliquer. waaw mais est-ce que jubluwu ci sax pour nit ñi doon xaar ko rek parce que Ousmane yàlla daf ko dimbale ci dafa mën communiquer Ousmane mooy koo xam ne nii lu ko nit mere bu waxee ña ko mere woon mel na dañoo fàtte seen mere loolu yàlla daf ko cee dimbale. mais man jàpp naa ne bu fekkee ne am na lu mu bëggoon wax man jàpp ma ne dina ko wax ci jamono wala dina ko waxee foofu. beneen itam am na mooy jamono jooju yëpp yaa ngi dégg affaire det yi ak yeneen tey est-ce que déggati nga loolu
parce que moom yàlla dimbale na ko ba saa yu waxee keneen ku wax da ngay suul maanaam saa yu waxee moom li wolof naan jinne su bëggee Dakar ku yëg daanu mais saa yu waxee kenn ko waxoon da ngay suul. day suul débat yëpp. day suul débat yëpp boobaak léegi moom nga fiy dégg même tey bi ñu convoqué Pape Malick Ndour sax parce que nee nañ dafa libre na loolu lañ wax. waaw loolu lañ wax Badara Gadiaga moom maa ngi gis. moom tey lañ ko doon déglu. waaw moom dafa delluwaat ca kaso ba. xam naa suba dinañ jël ci ñaar dinañ ci ñëwaat kon moom su waxee dañuy fàtte lu bari am na nag lu mu bëgg a wax. am na lu mu bëgg a wax am na itam lu ko naqari tam man jàpp naa ne su fekkee ne mi ngi xalaat dara dina am lu ko naqari ndax xam nga lan moo tax ñaata yoon ngay gis lettre yoo xam ne dañuy bind lettre ñu bokkoon ci Pastef maanaam ci jamonoy opposition nga gis ñu jekki-jekki bind lettre ne dañuy bàyyi maanaam dañuy démissionné te wolof day wax ne kuy naaw say dungu di ruus fa nga jëm même bu soree même boo yeggee itam maanaam sa ginnaaw dina ne dung lan mooy naqari ñooñu ba tax ñuy bàyyi ndax nag gars yi xam seetlu nañ ne léegi manque de reconnaissance bi dafa bari ci ñoom. ci parti bi. manque de reconnaissance bi ba ci suñu zone bi te xam naa ne bu fekkee ne am na lu mu bëgg a wax itam li ko naqari lu bari la war a doon lan moo tax njaboot gam bi di ko bàyyi ku mel ne Salimata Dieng lim bindoon wax ci lu bari dafa wax yu am solo yoo xam ne dañu fàtte ñi dañu fàtte ndaw ñi dañu fàtte ñi xam nga ñu bari dañu jàpp ne politique. maanaam dangay fal nguur taxaw rek ne ko jox ma déedéet mais nit ki am na nooy sonne ci moom ba tax yow nga ñàkk sa bët nga ñàkk sa tànk kooku war nga koo bàyyi xel maanaam moom war na laa bàyyi xel xam ne am na ci ñoo xam doonatuñ góor léegi ñooñu nga ne ñii projet taxoon ñuy xeex nañ leen bàyyi fële seen mbokk ku nekk ci di continuer di leen faj fii nii rek ci dëkk bi rek am na ci koo xam ne nii Ziguinchor lañ ko gaañe woon li lay wax ne maanaam loolu moom bu dee li koy metti man li ma jàpp mooy manque de reconnaissance bi am man jàpp naa ne genre yooyu sax mën naa bokk ci ñi leen di metti ndax fii am na fi kuñ gaañoon koo xam ne ba léegi tey amul kenn ku taxaw ne da koy jàppale ci dara fan yee sax maa ngi dégg gis naa ñu publier ko ci benn groupe boo xam ne nii waa Pastef ñoo ci nekk nee nañu am na ku ko woo ci ministre mais loolu moo war di am te loolu dafa bari dafa nguur gi maanaam ni ñu faloo dafa metti ndax dafa bari ñoo xam ne ni ñoom dañu faru ci ay bakkan maanaam Macky Sall da doon rey di tëj dañoo fal ci ay matérielu nit yu yàqu ndax ñoom dañ doon manifester di taal di lakk dañoo falu ci ay nit ay sëy yu tas maanaam ay diggante yu yàqu loolu nag su fekkee da ngaa bëgg a toog rek tal togge bàyyiwoo xel ñooña bàyyiluwoo xel ñooña ñi nga fal ci gox yi fu mel ne fii ci Mbàkke nga xam ne tey manque de reconnaissance moom fii la fekk baax am nañ fi yaakaar naa 3 député mais tey voilà te kenn koo xam ne nii amal na ci njariñ ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci dëkk bi rarement nga leen di gis am na ci ñoo xam ne bokkoon nañ ci parti bi tey li ma la wax naan koy naaw say dunq di ruus fa nga jëm même boo dee yegg itam sa ginnaaw dina ne dung tey da ngay xool tey fàllu diggante bi ñaata nit ngay xamoon ñu nekkoon ay jàmbaar jekki-jekki ne man damay bàyyi ndax ka nga xam ne tey suñ ko masaan dàq yow seen ruq bi rek am na ci ñoo xam ne buñ leen masaan dàq fii la ñuy làqatu ci ñooñu pour nga gis leen sax jox leen seen xalaat ci réew mi sax problème lay doon wala nga wax ak ñoom téléphone ñu jël problème lay doon léegi nag est-ce que Ousmane bëgg na loolu di continuer ba léegi est-ce que bëgg na ay nit di bàyyi ay ancien man tey bu ma sañoon tey ci misaal su ma sañoon tey dinaa ñàkk sama nit yi tey waaye sama nit démb du ma leen ñàkk mais tey loolu moo dal Pastef te loolu li ko waral nag président Ousmane mënul dem fépp Bassirou Diomaye mënul dem fépp président Bassirou Diomaye mënul dem fépp mais nag war nañoo am gox bu ne nit koo xam ne ni dina leen toppatool seeni nit te loolu dafa manqué moo tax nag ñu bari tey boo gisee ñu ngi gàddaay ñu ngi dem loolu nag est-ce que du da leen di dajale wax ak ñoom wax ak nitam ne leen bàyyi leen xel ñi nga xam ne tey ñoom ñooy ñi toppoon seen ginnaaw te boo xoolee tey ñii nu fal nii ba ci député yi am na ci ñoo xam ne nii xaalis sax amuñu ko woon suñu zone bi am na fi député yoo xam ne amuñu woon dara léegi tey ay millions lañ yor koo xam ne ni da daan ñëw fii nga may ko essence loolu itam dafa jar leeralaale lan moo tax loolu coppeeku gi dafa gaaw bew gi dafa gaaw naagu gi dafa gaaw te loolu tegewul fenn est-ce que loolu méttiwu ko effectivement ma eggale tuuti xam naa waxtu baa ngi dem ki gaañu woon Darou Mousty Pape Mamadou Seck kooku am na audio yu doon tasaaroo yoo xam ne nii dañ ne maanaam bi muy gaañu amoon na lu ko métti lool ndax
am na sax ñu ma gis ku ma gis sax mu def live damay fàttali xuma nan pap xuma nan mu def live ne man bu ma dee bu ma kenn jaale si ndax bi may dund ñi taxoon may xeex maa ngi sama souffrance boo xam ne nii gisuma leen est-ce que du yooyoo ko metti te moom mënul nekk Dakar wala mu nekk Ziguinchor di dem fépp mais tey fii tey ku mel ne Cheikh Thioro manoon nay dox lool mais fii tey boo xoolee tey fu mel ne Touba Pastef ni mu fiy doxee moo gën a doy waar parce que tey ñii dañoo ànd ak Cheikh Thioro am ñu mu àndal am ñu mu àndal parce que ñoom am na lu ñu gëmloo woon ci politique mooy nii ñuy doxee du bokk ak ni gaa yi doxee mais boo faloo gën a yées ni gaa yi doxee su boobaa itam nit ñi dañuy daal toog téye seen tànk te bala ngaa xam ne actuellement nii lu bari xëy na Sonko moom yàllaa ko may am na mbooloo mais bala ngaa xam ne ñàkk nañ lu bari ñu soxlawaat fii tey ñaata nit nga fi xamoon ñoo xam ne nii ñu ngi doon financer parti bi ñu ngi leen doon jàppale ba dara dul dara ñu leen di tëj di leen yàqal tey ñu bari tey mer nañ ndax manque de reconnaissance bi xew am na ñoo xam ne soxlawuñ loo leen di jox mais dañoo soxla nga yëg leen te yëgee googu dafa amatul. loolu moo am moo tax nag est-ce que du looloo ko naqari beneen bi topp ku mel ne président Diomaye xam nga su fekkee ne dana day woote jàmm yow ñi la fal nee nañu bëgg nañu jàmm de waaye dañoo bëgg suñu mbokk yii suñu ñii ñu rayoon ñu àtte leen bëgg nañ ñu xam ñoom lan moo waral loolu. te nag maa ngi lay wax benn affaire bala ngay xam ne réew mi gars yi ba léegi fàttewuñ mooy ñu jàpp kenn ku bokk feneen wala ñu woo kenn ku bokk feneen gis nga buñ ko defee maanaam da ngay gis ñoo xam ne dañuy mel ne match Sénégal kon moo lay wan ne ñii liñ bëgg ginnaaw bu jàmm amee mais nañu tegaat réew mi ci yoon ñi tooñ ñu ne leen ñeene tooñ ñi nga xam ne nii rey nañ leen wala ñi nga xam ne nii gaañ nañ leen ñu xam ne ñii kat nii ñoo leen gaañ ci lii te booba looloo ko waraloon mooy soxla woon nañ ñoom ñu soxla. tey bu ñu xëyee ku ci mel ne Ahmed Aïdara am ay poñ yu bëri yoo xamante ni mën naa ne am na yéenekaay yu bëri sax yu xëyee ay kàddu concernant que daje bi nga xamante ni premier ministre wala président parti Pastef amaloon na ko ak ñenn ci député Pastef yi ci Petit Palais moom la mu gis mooy bi muy wax ak député yi ak waa Modap moom kontaanul moom Ousmane Sonko te la mu leen xamal mooy maîtriser na Assemblée nationale mais lii di administration bi ak justice moom ba léegi maîtriser ko. waaw ban lecture nga am ci loolu. foofu li ma ci am mooy comme loolu mu wax rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi ñoom maîtriser wu ko parce que tey te xam naa ne moom dafa bëgg njaboot ñi ngi jàpp ak njabootam beneen bi ci topp mooy xam naa ne moom am na écart bu xew du ma ne nag trahison dafa am mais am na écart bu am écart bi nag day amee fu ne gis nga Fallou fi mu toll nii am nopp rek moo mën a dëkk ci kaw te du mën a tàggoog borom mais loo koo teg ci kaw rek bu amee nit ñu bees même bu tàggoowul ak yow sax dina dégg yeneen i conseil surtout koo xam ne nii mi ngi wër àdduna am na yeneen i nit am leneen loo xam ne nii mi ngi ci boppam foog doxin bi dina wuute mais su fekkoon ne man maay moom lu may def dama koy def ci discipline ndax yàlla dimbale na ko ba dafa mel ni ñëpp moom lañ topp maanaam moom ki fi ne moom moo ko fi teg te gis nga sa doom sax am na nooy waxee ak moom la nga bëggoon doo ko am ci moom mais kon bu fekkee ne am na neneen noo xam ne ni bëgg na koo doxee ak ki fi ne na xam ne wolof dafa am lu mu wax rek lu la mar mayut boo màttee itam mën nga koo ñàkk waaw mais li ma lay wax daal mooy député yooyu mu woo ak ministre yenn ci ministre yi ñu fal bari na ci lu ko naqari ci ñoom la jóge tax la ko waral mooy topp luñ ko ginnaawam sàmm luñ ko ak njabootam delluñ ci base bi non amul déggoo taay yëpp seen texte yi loolu la delluñ ci base bi bari na ñoo xam ne nii tey bari na ñoo xam ne bàyyi nañ loolu moo ko waral moo tax député yooyu mu woo ak dajale bi mu leen dajale bëgg a dellu ci base man tax jàpp naa ne discours bii di ñëw nii Ousmane Sonko di wax man li ma jàpp li nit ñi jàpp ne moom la man jàpp ma ko te bindal man jàpp ma ne day démissionné mën naa wax ci mer nag mën naa feeñal ay mbir mais ji nga wolof day wax ni ku miin sab xuloo yeb la te Baye Diop sama papa dafa ma daa wax naan nit ki la nga gën a bëgg ba mu ko xam
daana wax naan sa jabar bul ko wan sa bëgg jigéen bul ko wan sa bëgg doom bul ko wan itam sa bëgg lekk. tey fi mu toll nii tey bu fekkee ñu bari dañoo jàpp ne moom dafa bëgg sées bi ndax man maa ngi gis ñu bari li ñuy wax mooy li ñuy ci ñi nga xam dañoo bokk fële li ñuy wax mooy 2029 du bokk. xam nga ñu bari ñoo ngi koy wax ñu naan Sonko 2029 du bokk moo tax ma ne bu mu wane foofu ne dafa bëgg nguur bi donte mën na ko bëgg parce que ki fi ne ginnaaw yàlla ci moom la jaare mais li muy wane foofu rek mu am njariñ mooy bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko njabootam mooy ay militant mu fesal ko foofu. mais man li ma jàpp ne loolu lay wax man Modou Diop li ma jàpp ni moom lay wax mooy naka lay mën a def ba ñi nga xam ne nii sonnoon nañ lool ci ay jamono ñu leen di tëj di leen xoqatal nan la ñuy def ba ñoom ñu gën leen a reconnaître ba reconnaissance am nan lañ mën a def ba ñi nga xam ne nii ñenn ñi gaañu nañ pour moom ñi ci des feebar nañ pour moom ñu gën leen a bàyyi xel. beneen bi ci topp dina di wàccaat di dem ci dëkk ak dëkk man jàpp naa ne sax bu lool jàllee dinañ tabaxaat parti bi ndax tey fii Touba fii Mbàkke waroon na am ministre fii nii waroon na am ministre ba pare doxin bi dafa des tey bu fekkee da nga fay teg koo xam ne ni peut-être xëy na am njàngam soriwul dafa mel ne man lu bari lu mu war a def du ko mën a def kon fii war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax tey fii ni mu mel fii ni la mel feneen maanaam Pastef moom ku bokk Pastef amul kenn ku bokk Pastef koo xam ne nii dëgg Pastef nga bokk même ñi falu sax amuñu lu leen neex. kontaanuñ kon nag moom mi nga xam ne nii nag moo taxoon nit ñi di daw ak xëlëf yi comme ñi falu ñoo kontaanul sàkkanduma la ñi nga xam doonuñu dara ba pare yàqule ci lu rëy am ci ay gaañu ñooñ tam mënuñu kontaan. xam naa waxtu wa dem nañu am na ay poñ yooyu bëggoon nañ koo souligner waaye boo ju bàyyi ba demee mardi à partir de 16h comme dam ñu dikkaat fii parce que war nañoo fësal commercial yi waaye itam war nañoo dem ci xibaar yi 17h yi waaye gàttal na ne waaye neex na de. waaw mais li mën a xew daal Fallou xam nga wax moom àdduna ji li ñee gépp kooku moom ngaccul géej da ngay tànq duy ëllëg nga tànqaat duy mais ñuy waxtaane suñu réew di waxtaane dëkk bi da cee baax tey sax xaw nga ma bett te it ak ni mu demee mais mën nañ ci gën a waxtaan yu bëri yoo xam ne ni dañuy diisoo mais li wéttoo daal mooy te ñu bàyyi ko xel mooy le 8 moom lu ne mën naa xew waaye suba moom dina ñëw ci démissionné mën naa ne ñaari le 8 la parce que doxu ñaxtu bi am na ñaxtu waaw mais xam nga opposition mën nañ ci ñëw suba mais xam nga ñoom li leen war la ñuy def maanaam tey soo bëggee siiw da ngay fekk ku lëpp doole nga dóor ko xam nga li ma la wax soo bëggee siiw ma ngi mel ne tey nga ne xaaral dex gi daal mi ngi fii géej gaa ngi fii jël naa paan ndox teg mais daal sama puso bi daal ca géej gi laa koy sànni non loolu communication la moo tax ma ne la président Ousmane Sonko kii bi mu bind nii ne nangam ci nangam lay wax ku ko dégg tiit loolu la ñuy wax attaque la moo tax tey misaal tey da nga dégg kuy xibaar daal njëkkati ca nangam tibbee ko fu sori parce que dafa bëgg ñu déglu ko boo xoolee sax loolu lay mujjee moo tax dañ lay jàngal ci communication ne la nit ki la mu njëkk a wax du la mu bëggoon wax mais la mu mujjoon wax wala la ci digg ba lool parce que dafa bëgg yow miy déglu nga toog di ko xaar. effectivement loolu la. mu ngoog ñu dem ci kii comment dirais-je ci sponsor yi daal di tàggatoo ak gars yi bu beneen yoon ñu dem ànd ak Abdou Lahad Lo daal di dellusiwaat. kër Serigne Mbacke Cheikh Abou di Abdoul Ahad